mbokk li nga wax leer na de jërëjëf waaye ma ne mag ñiñ tudd kaadar leen xamale leen ak juróomi saaba yónnent bi wala ñeenti saaba yi loolu dëgg la de waaye lii ba ko yàlla naree ci baay mag ñi dafa am lu mu leen joxoon Cheikh Tidiane ko organisé woon maam Alsaan ku sonn ci Sëriñ Aliou la waaye lii Sëriñ Aliou doxee Sëriñ Aliou defu ko ndax da daan wax naan Aliou suma dog bi daal suma ko defee danaa gis borom daraja ji ngay xàndat xaama boo xàndeek moom danga ma fayam diit de su ma ci jubloo pour man nga fay ma mbaa dana xam yee booba Sëriñ Aliou da daan wax ci xaatiram ku ma lebal ma fay la ku ma lebal ma fay la man naa tudd juróomi mag kenn ku ne xam na lu mu def ak yow nga gént guddi gis ko muy waaxu ba yàgg geesu la ne la ku ma lebal ma fay la ku ci ne xam na lu mu la fayee lu xam ne taxaw nga mu taxaw mu def nga def yàlla fàttali la bam lay wax ku ma lebal ma fay la loolu laa ne loolu moom maam Alsaan joxu ko waaye maam Alsaan ak maam Alaaji Abdoulaye ñoom ñaar ñëpp ku ci ne wax ne sa morom ne ko bu ma la njëkkee génn àddina yi defal ma fi daaw jàngal ma kaamil maam Alsaan njëkk génn àddina ndiir su gàtt ñetti fan ci koor la génn àddina ñu wax ko maam Alaaji mu ne gannaaw hum na moom du jóg bañ jullee korite ba ci tuuti ay fan ci la fi jógee dem jàll ji keroog ba may dem moo bay xalifa ak baay ñoo ànd Kawlax ba Josong dañ ko dox dañ daan dem ba yàgg mu taxaw te xetam wi ñaqtee xeb baay na ko waaw doo wéedu ci garab gi mu ne ko déedéet bañ jëmee ba jëf liñ jëf yépp bañ génnee dénkaane ba mooy Aliou bi dénk naa la ko mu ne gees baay ne Aliou mën naa ànd ak Ibra de ma ne loolu it maasal defu ko biñ dikkee ba toog ba yàlla def lim def ñu yaabaate jaboote borom barke lañ waaye lii yàlla ko def de bis la bàyyi wax yaafaati na ko Sëriñ Aliou mi ma la dénk gis naa nga xam njaboot ba xam ci ku tudd Asan nekk xilimaan ci suma jumaa ji ma ne loolu yàlla ko def de keroog ba Sëriñ Aliou tuddee Asan ba Sëriñ Aliou jël lim jël tuubalee ko bàyyi ndax ñàkk ko koy tuddee waaye moo ne ko déedéet ñaar yi fi laa ko fekk duma ko dindi sama bàyyi do lum do ma dolli ma do du tax ma xeeb ko kum gërëmoon ku ne bëgg naa koy tuddee doom waaye bu ma ko defee ne sama bàyyi ko gërëmoon képp ku doon taalibe sama bàyyi bu ma la tuddee wu doom ñu ne xanaa bon sama bàyyi gërëmu ko woon tuddee gi nga ko tuddee Asan man nga ko defal man loolu def yàlla la de ba mu ko waxee loolu la yëkkati Sëriñ Aliou ba ca kaw fóon ko dellu ko teg te dañ ñëw siikar ci guddi mu ne bu subaa ku ma xoowu suma ndéeg bal dikk
xëyut hubbi bam naaj lool ba ñu naan mi di leneen mu dara hubbi bañ julee tusubaar la ko bay mu seen bi ñëw wax li ko Sëriñ Ali wax ci lim tuddee asan te tuddee wut ko te muy doomi yaafaati ñu ko waaw xool ma ko ñu xoo ko mu ñëw mu xoo yaafaati mu ñëw mu ne ko waaw noonu naa la bu ko wax waaye bu ko yàlla defee wax ko waaw sa doom ji num tudd mu ne ko asan mu ne ko lu ma la waxoon du dama noonu la danga xam jaboot dana xam ci góor gu ci tudd asan dana nekk xilimaan ci jumaa ji mu ne ko waaw mu ne ko luy ba ma koy wax xamul benn doomu aadama bu ko fekkoon lii doomu aadama bu ci dugal sa loxo maag yow la ma ne sëriñ day mat kaamil lay do kaamilin mu kammili nag kon falaa tuzakku anfusakum li ñuy doon nag ba nit ñi di ko wax yàlla wax loo ko wax waaye du wut ki ñëw wax moo wax loo ko wax aha kay moo def la koy wax di wax waaye li ma ci bëgg a wax mooy li ñuy wax xam ne yi ñuy wax xam ne ku keneen kuñ koy wax boo meleen da kañ koy wax rek yow doo ko nettali dañuy romb li ñu romb ba pare waxkat bi door koy wax du wàññi kiñ koy wax dara loolu laa bëgg a wax sëriñ noonu lay mel liñ koy wax du ko catu de kum gertu ne la loo wax rek boo waxu dëgg rek doo ñeme dellu ca la waxoon baay moom di noonu de kere ba ko ubbi jub ñëwalee nu ko xam na lu ma yàlla xamal de mu ne ko lan mu daal di commencé jàpp leen seen kurus te di wirde bu leen di ŋaayoo lu ñu leen defi na leen neex ngir seedi baraam woy woowu ba mu ko waxee ba mu jeex la baa jóg toog booba kebbe la ko fekkoon ci ron Baay Ibra Faal mu ne ko ku tàmbali lu baax te doxuloo raawaan ba seytaane damm na say bëñ waaye yow seytaane du damm say bëñ lii moo indi muy wax li muy wax ba keroog bi mu génne àddina tolloog lii la Konakiri Baay Ibra Faal moo ñëw wax ko baay ne ko bi jub génn àddina mu ne ko xaati fi rabbaani moo ko doon waxal keroog loolu la wax waaye ba mu xàggee ci doole ji nga baxoo biir xëy bu xajut ci dunja xaalam ba nga ko garde laay laaj mu ne ko Ibu Jub li nga xëbbal de lii moom mooy li ko dog wala ci li ko dog la bokk yal na yàlla may ñu ñuy wax te duñu wax li ñuy dog waaye keroog loolu la xewoon kon bi li nga wax nii la nit ki lim nàmp moom laa gàll lim bëgg moom laa xam taarixam lim xam moom laa waxtaane li nga wax nag ci lañ lay bëggee baay bëggee wuñ ko lu dul yàlla xol yi yëpp moo ci ne moom la nit ñi bëgg loolu la yàlla dogal waaye li ko waral mooy wàccoom bi ba mu leen tuubalee wala ñu wax bale ji njëkk waa njilaasim bala maalaaji tuubale ñu laaj ko luñ lay fay mu ne déedéet laaju ci fay ñu ne ko ba ñu tuub bokk ak yow sa diine gi loolu ma njëkkoon ci waa njilaasim kon li nga xooy ci nii lañ ko bëggee
ñi la ko ñi la doon déglu ñëpp xamut benn yoon benn bés bu ñuy ñàkk a ñaanal Maam Alaaji Abdoulaye xamut kon waxtaane du leen soof waxtaane du leen soof nii la nag foog xam jom xam pas-pas xam kàttan nangoo liggéey mooy jur ki jàng alquran ba toll ci yaasin kooku doon baayam ci lëm nekkoon boole ko yaasinam jom ji ma xam moo koy may doom ji xam ne fu ñu jukkee alquran jox ko mu jàng borom jukki boobu mooy xam kaang mu jàng tuuti ci sarihatu ki jàng dokkaang jàng tuuti ci sarihatu mooy xam kaang fóode bi mooy xam waliyu bi door a nekk nag góore yàlla gi bu ñëwee rek escalier bi mu xawoon bi ñooñ xawoon ci lay xaw lañ doon def lay wax lañ nekkoon lay leeral lii moo indi li Baay wax ci Maam Alaaji ak maamam yi ak wëy yi nga wax noonu waaye tey rek xëy rek mel ni doomu baay yomb de yombut de kon ji xam lu yombut yàlla nañ ko mën a téye ñi xam lu yombut yàlla nañ ko mën a téye waaye lii ak lu dul moom yëpp nit ñaa ngi ko def ci dégg rek luñ toll ñu ne 24 waa baax na tey danaa wax ne Esa ji du doon 24 judduwul 24 dana ñëw bu ñëwee danañ ko wax lu tax ñu ne ci 24 la juddu de judduwul 24 de te Baay bind na ci yonent na ne bu ñëwee moom Esa dana dajeek Dajjal Dajjal jëbi nii day def ab ñuul ñu koy campagneel ñëpp dañoo wax ne ci jot yu bari moo tax jëbi ñuul Esa dana ko dindi de dana jël ténkam di teg ci ñuul bi ténk li ñuul bi takk ci ténkal Esa li bu boobaa diggante bët bii ak bët bii bindu set wecc moo cay nekk kaafir lay dudd ci la koy reyee yónnent na ne Dajjal moomu weere maska lay sol benn bët ba fa kàmb ba mel ni doomab xaloo mboo dindi xoox ba lii kere ba ko bàyyi jàngee ci hadis bi jàng ko ci jumaa ji def ca teg ni Cheikh Tidiane noonu na bu ñëwee Tidiane lay do mu ne man maa wax ne bu dexee Tidiane ba pare taalibe kër gi lay do silsila gi xam ne ci lay doxee taalibe kere ba may bindal borom lijaasa ba kere man xañuma borom lijaasa bi xañit waaye rekk ci yàlla moo ñu tere xañ ma ne bon dana ñëw bon ku dégg Cheikh Tidiane
seetal li ngay wax bu leen dugal seen loxo ci halaku wala tulqu aydiyakum ila tahlukati alquran moo ñu ko wax ku la man waa li ngeen wax léegi ku la jiiteeti ne ko yaa njool ibra faala xàmme suñ baay lu leen ngeen wax léegi xambe nga ka nga xamoon ku la gétteeti bilay ne ko njool Ibra faala xame suñ baay Sidi Barama bay leen wuruj day mabbu jëf diriki mas joom gërëm leen mbër mi leen wana Sidi Barama xamme nga ka nga xamoon ku la gétte ti bilay ne ko njool Ibra faala xame suñ baay Sidi Barama bay leen ci ko purux day mabbu jëf diriki mas joom gërëm leen mbër mi leen wana Sidi Barama yéen a ngi dëkk ci tabax yu baax yi yéen a ngi dox ci yoon yu neex yi yéen a ngi war oto yu rafet yi borom économie bi indi lii ngeen kontoor yoonam wi xóoru de war fas moo gën a walaabal fuuf war oto moo ko ëpp jàmm fuuf waaw nga war ci oto bu rafet yoon wi neex ha bokk la ki xàgg ci yàlla te di wax jërëjëfe baay de bokk leen de bokk leen gannaaw nag weñ gu ñuul le Cheikh Tidiane waxoon nag salaatu fatihi al fatihi lima uxliqa isin yi ci xam halal wa in min shay'in illa indana qasainuha garas yaa ngi ne xas te day dooleeku milliards yaa ngi ne xas di jóoree néew di jole yaa ngi tawat du leen may jàmm mukk baay mu ne loolu tax man da fanaanoo dara bu xelaatee ñaari hadis yi li yónnente na ku feesal biitam te mbokkam mi mu dendal mi ngi xiif fanaane xiif feesal na biitam ak lu haram mu ne ak ba yónnente toog ak ba yàlla di toog ak jàmm ñu ko addiw bi sangam dee soxla xoon naa la waxoon la nangam ak nangam nga gàntal ma ah tey maa yàlla mi lay xàtte de mu ne ko ay yàlla baay mu ne jàmm ja foofu rek mooy xaw ma woon mu ne ñaari yii ci lu ko daw yaramam ba du fanaanoo lu bari ci la bokk ñetteel ba mooy nga xam ko nit ñi soxla ko joxu la leen ko denc ko sàcc ko mu ne natt bii moom la ragal kon dañuy wax jaaruwaayu ka jaaroon wa in tutti'uhu tahtadu waaye économie bu xam dëgg-dëgg nangami état nga xam ko di génne néew ji doole ci luyaas waaw ki man lii bu xamee woon sa magasin ni wërsëg dootoo xam kii kurpañante yow ci paas bu matut
su xamoon sa faju xaajo xay xam ki la jox sa bët yi faya ko xula ci dara waaw bokk da ku lay kuppa courant waay bokkuñ ki lay jox convocation bokk da ki lay wax taala ila kalimatin sawaa'in baynana ki la xoo ci yàlla ngeen ànd lu neex ngeen bokk lu naqadi ngeen bokk bokkuñ waay bokkuñ kii ñuy bàkk mi bay rafal xam na ci lu bàyyi ci bàyyi lu kenn xamut ci moom ci mboolem taalibe yi kere ba bàyyi xootee lim xoote bay mbay xàgg ca yor yor ba suñ bàyyi yi ñoo wax Seexu Kuta moo xàgg ca ineer ja moo di bàyyi ki ñoo wax Alaaji Kuta këram dend ak xarmeel yi Medina yi Seexu mooma bay rabal na ne kere bi naar bi xamee woon maqaama bi ne bu ba xam ne maqaama bu boo ci moom ci bàyyi laay ñëw mu ñëwoon kër ma Alaaji bi mu ñëwee ci kër ma Alaaji ñu yóbbu ko kër baaxale bi ñu koy ataayal la naar bi wax Seexu na ko liggéeyalal Muhammad mii mooy sa bunt ci liggéey waaye Ibra mii moo ca sëriñ bay rafal na ne kere man maa doon bëtal baay tànkam yi bam mawlitee ñaari fan la baay di samaaw di xalangu ci kaw suuf si mu ñëw na ko lii nag mu ne ko mbootam Seex Tijaan mi xam ne maay borom moom la mu ne ko ndax lii la naar bi doon wax ne yaa ci suma sëriñ mu ne ko digg tigi guddi googu kele la Seexu moomu jël yor ba ca la bay mbay xàgg ineer ja ca la xàgg moom Seexu moomu ineer ci bëccëg ba ineer ci guddi luñ xam ñu ngi koy def xol saafaraak mu buqi ba di rek ba xale fa yónni ñaar na leen dem leen ci Ibra ne ko Seexu jaaxal nañu ba mu waxee lam wax ci ineer ba léegi benn waxtu ci bëccëg ba léegi xamul fu mu ne boo bay rafal ak bay Ousmane Ndiaye ñëwee bësal baay ci nii bi ba bëgg ko neyoo rek ne ko baay fay ko mu ne ko xalifa de moo ñu yónni mu ne ko xalifaab sama baay waaye xalifaab Seex Tijaan moom man la mu ne ko waaw moo wax ne Seexu jaaxal na leen ca une heure benn waxtu ba léegi mi ngi tëdd mu wax bay rafal na ko demal bu ñu dem leen ngeen xenu ko yow xenul ci dënn bi Ousmane Ndiaye xenu tànk yi ñu xenu indi bàyyi jóg toog nu ko Seexu yaa ngi woon ci yàlla di xañ waaye kaay ci Seex Tijaan ñu reer waay dali leen dàq ñoom ñu dem bay rawal mu ne xama nelaw ni xamuñu nelawuñ waaye ba bët setee bañ xooñu ndékke biñ ñëwee bàyyi téye ci léxool Seexu li na ko xand nga ci yàlla di xañ fanaan ci yonent di reer waaw dukkal ci Seex Tijaan ñu ndékki bay rawal mu ne mën a nuus loxo baay bi na ko xam nga ne lii moo ma fi taj tib du dem ci gémmiñ gi te waxoo ma lu leer mu ne ko mayi nag duma wax lu leer te dugg dama lekk ba pare kaana li shayqi min karamati qawmin bayratin daat bi asalma kaana li shayqi min karamati qawmin bayratin daat bi asalma tariqatu imamu athuru min an tusoyan aw yati bihal bulqa
منه أن كان طبيعا نهجاني ليس أن يقب صرفاء حب شيخ تجاني عرق قلبي فيه أمر النوم لشيباء حب شيخ تجاني عرق قلبي فيه أمر النوم لشيباء رضي الله عنه bay rawal mu ne bëccëg boobu ca ngoon ga lañ jógee ñaseen mu ne ko ci nañ dem Kosi kera jooju lañ ne Kosi bay Ousmane Ndiaye moo di courrier bi kay bët bu seen mooy dox di bàyyi di ko wax li ñuy wax ca la bàyyi lalee gàmmu yal nañu yàlla boole ci toppam yàlla buñ teggi suñ tànk fa mu teg tànkam te yàlla jàppandal ñu ko bokk yi nii la de xootekat bu ne moom bu faxee it ñu ko dëggal si mooy ñi xëy ci Moussa bam xàndeeg nitam ña xitkat biñ tollee ci ngelemaane la moo ñu ma ko bokkoon kon kilifa ku xànd ak ku naka su du noonu rek foog xam lum la sonnal foog xam lum la yàqal waaye kii yàlla mbottili moom du yàqu du tonn du yokki Moussa bam xàndeeg ñoom it dañ ne ko laajal ñu sa borom mu ne noonu na ñeent fukki at ñu ne ko waaw jamal na ko ndax bu ñeent fukki at yi matee danañu teggil danañu nangul teggil ñu suñ natt bi mu dem laaj yàlla mu ne ko waaw gannaaw ñu ngi wax loolu wàññi naa fukki at mu ñëw ne leen sama borom mu ne wàññi na fukki at ñu ne ko lan mu ne ñeent fukki yow waxoon nee na gannaaw gërëm ngeen ateem wàññi na fukki at ñu fecc di ko wër ne ko dama laajal ñu ko ndax bu fanweer yi matee ñoo ngi moom di bagante boobu ba yëf yi jeex ci kaw coobare yàlla ci diit su gàtt yàlla miy wax moo wax ñeent fukki at yi waaw moo waxoon yónnent na ko li ma digge du ma ko wàññi du ma ko teggi te moo dëkk julli juróomi yoon xam juróomi julli xam juróom fukki julli loolu moo dal Moussa xetam bi te jarewut foog lii ñuy dund ci yàlla dee ci ñun ñu dara doorawaanam li ñuy wax ma ne Haaruna ak yi Moussa moo ko waxoon de waaye ba mu Haaruna doofut fukki at yam def ak sooy bu fot ba Haaruna xam Moussa xamu ko te yaa om ne omaye laa taqul bi layyati wala bi reexi inni xaseetu nangam ba mu demut ci li Cheikh Tidiane wax man daa bi maqamatin lan tudriku tuhasabu qadruhu xàgg na ci Moussa téye si ki ñam bu gudd ba ak ñañam lu gudd la di ko ñoddi ci kaw suuf si te terewul mu ayib yónnent te yàlla ñetti lulut Haaruna yàlla ñetti lulut Haaruna fàttale ko bala Moussa di ñoddi kon sutura si yàlla fi lañ ko fekke yal na yàlla dooli sutura waaye lii la kon mbokk dañ la gërëmoon rek waaye ñun pare woon buñ dara waaye lu wax nga ci luñ xam dara daan ca cof tuuti man ca jaar nag jaar ci motil ci suñ taalibe gi yal na yàlla gërëm ñu jotaaya baay ba lu ca yàlla defoon yal na ko def ci suñ jotaay ñooñ jotaay ba lu leen yàlla defaloon yal na ñu ko yàlla defal fu leen yàlla féete woon yal na fa yàlla féete
yal na yàlla téye ci suñuy tànk yal na yàlla téye ci suñuy loxo yal na ñaan la wax yàlla nangu yal nañ sabab lu yàlla dimbale yal nañ xam yàlla barkeel yal na yàlla barkeel suñu lépp yaa rabbi ku ñu xëy ne jàmm yal nañu ko yàlla jox ku ñu xëy ne sabaan yal nañu ci yàlla musal ku ñu bëgg a dox suñu digg ak yàlla yal na yàlla dox suñu digg ak moom ku ñu bëgg a dimbale yal na yàlla boole ñu ku ñu bëgg a dimbale yal nañu yàlla boole moom yal nañ ànd ak dimbal yàlla yal nañ dimbali ko yàlla yàlla dimbale ñu yal nañ sabab lu yàlla dugal ci loxoom yal nañ xam yàlla barkeel yónnante na ne waaw yónnante na ne waaye bàyyi na ne lu barke du jëmm waaye lu dugg ñu xam ko beneen yoon mu ne lu jar njëgam barke la yal nañ di julli xaqan yal nañ di taalibe Cheikhu Tidiane yal nañ di taalibe Baay gannaaw lii nit ñi ngi koy wax mënuñ ci dara julli ñi ñu ne julli ñi Tijaan yi ñu ne Tijaan yi Baay moom ñu ne taalibe Baay rek bon taalibe Baay moom julli la Tijaan la yal nañ di taalibe Baay sang yi nii la woon de ñu fekke woon ko kere saa wi baay maalaaji boobu baay dafa wax Cheikh Mbacke yaa ngi fi yaa fi toogal sa kër maam Alaaji Abdi yaa ngi fi yaa fi toogal sa kër baay Sëriñ Moodu bi moo fi toogal kër Cheikhu Tidiane Muntaga Taal moo fi toogal kër Cheikh Umar Fuuti mu ne ndimbal yàgg la rek am solo maa ngi tontu la ma pël ba doon wax gune gi yaa mën a wak maa ngi sàmmi yaa ngi wak maa ngi nandali yaa ngi wak maa ngi jëfi yaa ngi wak yaa mën a wak mu la looy wak mu ne maa ngi tontu ci làmmiñu yàlla ne ko lii laa doon wax kilifa yii fi toog tout seen barke bàyyi jox ma leen ko ak seen barke maam yi waaye ñoom ñëpp kenn ku ci ne gis na lu ma taxawal ci kattanal yàlla ñoñam door ko koy taxawalal mu ne fu ne maa ngi fay dem gouvernement bi yónni wu ma bon li ma rëccee gouvernement bi ñaan yàlla la te yàlla nangu kon yàlla na ñaan lu baax yàlla nangu ko donc defee moo ko seen jeex def nga lu réy ci àddina bi def nga lu réy ci réew mi waaye lu ci ne bon ko daan def ñoo daan waxtaan ma indi ci tuuti loolu moom dama bañ télé génne ko seen jeex moo doon kaas pour na gouvernement bi faale kati sëriñ yi di def dundab seen jeex tout tapis rouge bi ci monument bi ci ginnaaw palais terminal président bi moo si xam ci di dundab seen jeex lu mooy ci feu rouge bi la daan lañ ko daan def ndax mooy kaas te mu ngay dund Senghor borom xel la mosuñ fee mosu romb feu rouge ba 77 bi seen Cheikh génne àddina lañ door a indi tribune bi mu seet ci monument bi tapis rouge bi ne fi mu continuer waaye mosu jeex si kon ba mu tolloo ci doole maamam xam na lum kaasoon mu xam kon taalibe bu kaasee rek sëriñam dana ko may yal nañ kaas lu baax yàlla bàyyi may ñu ko waaye noonu la woon bon ñu xam nañ wax waaye yal nañ wax lu baax
bu guddee bëgg a ñambaar ci li mbokk mi wax rek la de waaye nii la ñoora noonu nañ leen buñ tojee sutub Tayba bi ñoom ñu jóg ci nguur ka leen ko waxoon lam leen waxoon gis nañ ko kook yàlla bon bu waxee lam wax yal na neex wala yal nañ ko gëm waaye dinañ ko gis 98 yiñ toll nii ca lañ mayoon bàyyi wirdaam wa la ko dimbale ba wirdaam yàquut yal nañu dimbale ba suñu jokk gi ci moom du dagg waaye mosut yomb waaye mosut ñàkk a xam nag kon li xam na luy dox ci diggante bi di ko defar guddi gi jeex na yal nañ fi dajaxaat guddi gi jeex yal nañ fi dajaxaat balaa ñu fee dajaxaat yal na am soppeeku xam ci ñëpp ba ku ne xam na yàlla soppil na ko dëgg-dëgg jom rek ka fi ne ak ndimbal yàlla waaye gàmmu gi sës na bu doo doon dogg ak jom ak yàlla tudd ne danañ ko def yàlla dana ko nangu bon lii mën naa ñàkk a xam laa yuqayyiru ma bi qawmin bi ni'matin an'ama Allahu hatta yuqayyiru ma bi anfusihim fekk nit ñi boobu seen baax yàlla du dog seen baax yàlla buñ ba suñ baax waaye lii mooy gàmmu tegal ma samay maam bu ca kenn defee ku baax te man jéemu may baax yonent ne na kuñ taggee lu duwut sa jikko nga caakaayoo ko tagg wa ñoddi na la yóbbu safara kuñ xasee lu duwut sa jikko nga góor-góorlu ci ba loola doxatut sa jikko xasoo ñoddi na la jëme ci yiw yal nañu yàlla ñoddi jëme ci boppam ku ci dugg ku ne xeeb nañ la saaga nañ la xas nañ la waaye ji ci muñ te xam saasa nangu yàlla yëpp tagg nañ leen fu ñuy taggee ku baax nag rek fu ñuy taggee ku baax rek ñu ngi diri sembaane yeddaange sa ko doon xas démb kon yal nañu yàlla may xolam muñ bañ def suñ def topp yàlla yal nañu yàlla dimbali ci saay rek baatin yal nañu yàlla may doom yu baax yu taxaw suñ gannaaw yal nañ bokk ci ña xam ne bañ fi laata jógee ci àddina teg nañ seen diine ci loxo lu dul yàqu yal nañu ko yàlla defal ñu ngi gàtta ñu ngi noppi boog ngeen dellu xaat ci leneen bu gàmma gerte soot acca ñu ci def lañ daan xumbal nañ ko xumbal guddi gi moom guddi gi la rek innal hasanaati yuzhibna sayyi'aati zaalika zikraa liz-zaakiriin yenn yiw yi dañu effacé yenn bàkkaar yenn yiw yi dañuy effacé yenn bàkkaar waaye xóoru de tooñ ku la man xas ku la gën yàqal ku la ëppale ñett yi benn xóoru ci Cheikh Tidiane man góor ñu bari de bon wax ci tarixaam bi wóorut bàyyi xëppale ñu bari de kon xañ ku la xëppale baax wóorut fii moom rek moo ci xam lii taa bi kilo ceeb di jar ñeenti dërëm ak 15 Senghor taxaw bees moom la Senghor njëkk a jox fanweeri million ne ko nañ ko joxe ci ñetti yoon ca jamono booba jox ko fukki million keroog la baxoo Chine
di wàcc te nee na ko alayka salaatullahi yaa sahdi innahu ataaka xifaalan yarjuhana siqaala malaaka baraam jo mu ne ma kere bi ñuy wàcc aéroport Boubacar Taabal ak baay bi téeméeri junne ak ñaar fukki junne rek a ci ne waaye fi ñu doon wàcc lañ fekk ndawal Senghor mu ne ko président ne ne soxla na la de mu ne ko waaw ne ko ma àgg boog ba ca kët ga boog ba mu noppalu mu jox ko téléphone jox ko lu ma yoo ne ko boo noppaloo nga xoo wax ki ngay wax mu ne ko waaw ndax danañu mën a may ba tàkkusaan ma ñëw mu ne ko waaw tàkkusaan bi ñuy ñëw dañ fekk mu pare fi ñëwee mu ne waaw ana si kateeru sëriñ bi Baraam Jóob ne ko man de ci la mu ne ana ka àndoon ak moom ci tukki mi mu ne ko man de maa ngi ma àndoon mu ne ko waaw maa bëgg ñu jox ko 1,000,000 waaye ñetti yoon lañ koy tudde tey lañ koy jox fukk bu ca kanamee ñu jox ko fukk bu ca kanamaatee ñu joxaat ko fukk ndax li muy dox xaaja na ndimbal te ñun mënuñ ko xamuñ luñ koy dimbalee lu may ñu def li dal suñ xel keroog la ko jëkk a jox fukki million ma ne bon xam ndimbal yàlla ci la lii xamoon na ko bon nañ ko roy ci ni mu doon defee def lii du dañ koy def ba pare di caakaayu fekk diwénati lu la neex ci lu bon nga di ko def te bëgg a taxawal lii balaa diwén rek dana xam li ci càng def ko nag ñu di la ñelajee ko isa maro biim yattaqaamasona bu boobaa yàlla moom moo lay dimbale nam dimbale woon yónnentu te bëgg min hamasaati saatini ma ko waxoon yàlla dimbale rek yal nañu yàlla dimbale yal nañu yàlla barkeel asalaamaaleykum wa rahmatullah